mbokk yi vidéo bi de ñu ngi koy gis muy def tour ci réseaux sociaux yi fu ci mel ne TikTok Facebook Instagram fu nekk nga naan lii est-ce que dëgg la ndax ñi dañuy seen théâtre wala ci alors que lii c'était ay vidéo vrai yoo xam ni kii Dakar de Leral TV ci boppam ñoom ñoo ko filmé en direct ngeen di ko gis nii xam nga lii c'est bizarre da nga maam yenn quartier yi sax dëkk fi wóoratul xoolal kii ni mu wàccee ci taxi bi ni mu wàccee ci taxi bi nii ca moom sax yàllaa ko dimbali ndax moom nee na moom yorul benn téléphone la yor mais xoolal kële wala kële oto bi dafa de porte oto bi la ubbi porte oto bi la ubbi carrément kee ku mu fa fekk ji day nangu li nga yor force lii xanaa boo duggee ci oto moom day jaar sax nga fermer sa bopp rien que ndax ñoom bu ñu mën a bañ ci yoon bañ a bañ ci yoon dara xoolal kii xoolal lii ñaari nit ñëw jàpp nii nangu li nga yor bëccëgu ndara kam c'est bizarre am na yenn secteurs yoo xam ne sax ay dëkk fi wóorul sax xam nga nit ñi duñ kenn nit duñ ñaari nit ci lii moom yaakaar naa ni image la yoo xam ne xoolal dañuy seetaan sax gis nga borom sareet yeeg ñi nekk ci wet gi nii lii dañuy taxaw di seetaan nii nga xam ne yow min jël sa alal yow mënoo ci dara dañuy jël sa alal ci loo xam ne yow amul jéem a xëcc amul dara ay paaka lan yor nangunoo liggéey ay ponkali magi jëm nangunoo liggéey nangunoo xëy nangunoo gont moo tax lii rek moom lay def nangu alalu jàmbur gis nga nii lii gang la boo xam ne dañuy booloo def ay jëf yu ñaaw xoolal lii xam nga lii moom fa la bët yam moom nangu xam naa sax koy dox di dem moom kenn nga xam ne kii nekkul ci sécurité ñu kar ko nangu li mu yor waaye xoolal kee dugg ci oto nga yow nag yow doyut na nga ubbi porte bi carrément tijji porte bi pour dugg agressé ñi nekk ci biir oto bi ok loolu tamit c'est bizarre te lii biir Dakar gii la bi xoolal lii joxe li nga yor force joxe li nga joxe xoolal taximan bi taxaw xam nga lii joxe sa alal sax moo gën ñuy jël sa bakkan ci loo xamante ni du dara quoi xoolal li nga yor dong lan soxla bu doon te téléphone bu 13000 la téléphone bu 7000 moo xam iPhone la lu mu mënti doon yow jox leen ko ñoom ñu jël ko ñoom pour ñoom loolu dañ leen satisfaire après yow boo mën dara sax téléphone bi mën na bañ a cher quoi mais lim lay yàqal yow comme ni ko waa ji waxee ay discussion ay yeneen yoo xam ne yaa ngi ko gardé sa téléphone ñu ñëw yàqal la ko nii en tout cas lii ñaaw na trop ñu ngi ñaan nag yoon mu def ci liggéeyam quoi ba teg loxo ñii ak cité bi ñu koy defee yëpp nga xamante ni fii ci biir Dakar la Ouest Foire ci biir ville bi ñu defee jëf ci ñaaw ji fii kon ku fa dox guddi moom xanaa kon dan lay rendi comme bëccëg lii bëccëg nga jël taxi wàcc non yàlla na yàlla dimbali waaye Sénégal amul sécurité de gis ay nit yor jaas yi di gor ay nit di nangu seen alal te leer na ma yéen da ngeen ko leeral da ngeen ko wane def ngeen loo xam ne histoire boo xam ne yéen Leral TV dootul fay ba faw yàlla moo leen ci yemale parce que li ngeen di leeral moom la yàlla di leeral tey